képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot. ki jullit yi gannaaw bu nu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yal na nu yàlla boole jéggal di fàttali sunu bopp nu fab sunuy pas-pas ak sunuy wax ak jëf yëpp teg ko ci taqwallah mooy ndigali sunu borom yi te bàyyi ay tereem ba faw bu nu koy wuy ji yàlla na fekk doon ay dëgg ji jullit te ëllëg it ña fay am lañ bëggoon lépp moo ñu faboon seen tànk teg ko ci taqwallah tomb bi ñuy fàttalante dañ koy tënk ci weer wi nga xam ne ci la ñu dugg bu yàggut yàlla nañ ko àggale ci jàmm muy weeru Shaabaan wala baraxlu di weer wu bari ay ngëneel laaj nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow kat da nga ñuy jaaxal bu weeru baraxlu tàbbee ndax dañu lay gis ngay woor lu bari ci weeru baraxlu mu ne leen ah kay weeru baraxlu day weer woo xam ne ñu bari ci nit ñi dañu koo sàggane wala sax am ñooñ dafa yóbbu seenu fit loolu samay wax am na ñoo xam ne dafa yóbbu seenu fit bu ñu ne baraxlu rek la xel di dem mooy weeru koor weeru koor ana lum làmbool lenn ci xiif ak lenn ci mar bu ko defee seytaane taxal leen fit wu ne tërët ba duñ tal baraxlu ak la aju sa moom moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne moom li tax mu di ci bari lu muy woor daa bari ñu sàggane baraxlu lool daa nekk ci diggante yaari weer yu doy waar muy weeru rajab di ndeyi koor ak weeru ramadan di weeru koor nee na ci weeru baraxlu bii ci la ñuy régler jëfi nit ñi fii ci àdduna di ko yëbbal suñu borom te moom daa bëgg bu ñuy yóbbu ay jëfam fekk kay yóbbu ne man kat maa ngi ko bàyyi moom muy weer woo xam ne kon ñu bari ci nit ñi bàyyiwuñ ko xel bàyyiwuñ ko xelit soxna Aïcha radiyallahu anha nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana xëy na këmm ñi defe ne daa woor te du dog mukk wala mu xëy tegale ay fan yu baree bari di ko bañ yaakaar ne kii xanaa moom lii daa nekk lu bees lu tax du dog ba yàgg mu jàppaat di def li nit ñi def ci lañ mën a gis bañ yaakaar ne kii moom xanaa daa fàtte koor gam doon woor ca fan yéen ñu ne ko ah loolu nu mën a def mu ne ba mu des nag weeru baraxlu musuma gis mu woor wenn weer ba mu jeex lu dul weeru koor waaye gis naa bis nag mu woor weeru baraxlu ba mu jeex tàkk yeke topp mu di ko woor ay fan yu tegaloo yu bare xanaa xamuñu nag ne su tegalee woon di ko woor ni ko ñenn ñi defee nga xam dañ koo saxal ba saa barax lu ñëwee sax suñu séddalee ne xanaa yaa ngi ci sa koor gaati su ko defoon day mujj mel ni weeru koor suñu waaye xam na ne am na fa sunu man toll moo tax kon bokk na ci la taxoon mu ne moo tax muy woor lu bari ci weeru baraxlu ba am weer woo xam ne daf ko màngoon yaar benn ba mooy baraxlu weer la woo xam ne nit ñi sàggane nañ ko lool te luñu ko te moo ne fam nekk fu xat la ndax daa nekk diggante weeru rajab bi nga xam ne benn la ci weer yi suñu borom wax ne am na ci at mi fukki weer ak yaar bokk am na ci yent yoo xam ne suñu borom moo ko wormaal lu waaye nag mi ngi ci digg mi ngi topp ci koor gi bu jeexee koor a cay topp diggam ak koor mi ngi mel ne alxames ak ajjuma benn bés doxu fa te weeru koor moom kenn umpalewut nga ne ca nekk fiihi laylatun xayrun min alfi shahr ñu bari nag bu weeru barax lu ñëwee naam am na ci ay jàmbaar waaye am na ci ñoo xam ne danañ ci waajal koor gi am na nañ ciy waajal koor fas yéene la ñuy lekk ci koor gi dara du ca dang daay dañuy lekk kanam dara du ca dang daay loolu ñooña mooy seen waajtaayu koor te moo ne waajtaayu koor du lool waajtaayu koor mooy woor ci weeru barax lu wii ay fan ndax lan tàggatoo ko bu koor gi ñëwee du metti ci yow jaamoo ko yàlla roye ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne da daan woor lu bari ci weeru baraxlu ndax ñu bari dañu koo sàggane
Seydina Omar radiyallahu anhu nee na nii julli ci jàkka doone farata maanaam julli farata ci jàkka lim li ci ne ci ab yool noonu la jullee fu dut ci jàkka ci sa kaw coobare bare ab yool fekk kenn yëgu la naka noonu it di tudd yàlla ca jàkka ja dem ba ca jaba fa mbooloo ma nekk nga xam ne kenn tëlu ko fa la ëppi ab yool ndax bii ma jàng léegi nee na ku koy def saa bu duggee ci jaba ñi naan jaay ma ñi naan wàññeel ma ñi naan yokkal tuuti mu wax loolu ma wax léegi laa ilaha illa wahdahu la sharika lahu ba mu àgg nee na su boobaa bindal nañ ko junni yiw faral ko junni rëcc yu mu def te juru ko woon a tub wala xamu ko woon yëkkatil ko junni dara la ko waral mooy kenn da ko fàttalu moo tax woor ci weeru baaxlu am na ñun teluñu ko ndax koor ga la ñuy xalaat ñii tiit nañ ci ne béye boo ñu lekk liñ mën a lekk léegi ndax léegi te koor gi ñëw am na ci ñoo xam ne teluñu ko ndax ña ngay waajal ana nu ñuy dajalee ba bu weeru koor ñëwee dara du dang daay ci lu ñu lekk wala lu ñuy naan ñu xam ne nag amul lenn lu nit di wàlli di ko daal te fekk waajalu ko laata mu cay dem ndax siiw na lool te wér na ni ci bën am mbër di lekk di ko ube làmb du ko lekk ca làmb ja da koy lekk laata muy dem ca làmb ja kon woor ci weeru koor bu ñu ko jàppee tàngulu gi nit di def bala ma dugg ci li muy xëccoo day baax lool te ànd ko bu yool lool waaye it dana may jullit bi weeru koor du diis ci moom am na si ñoo xam ne daal diis ci ñoom gan ba suñu borom di wax rek wasta'iinu bi sabri wa salaati wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin la kabiratun jooju dañoo wax ne lu diis gan la wéttali ko jaamu yàlla ak muñ nee na buñ ko waxee dana am ñu diis ci ñoom lool ba mu des alxaashiin moo tax buñ ne koor rek fidi danañ tërit bii maamu koor teroo mooy al jumada athani am na ko ne bul ma tuddati tur woowu ci wolof ndax daf may fàttali lu metti ñu defee ne lu lay wax mu ne koor ga la may fàtt ndax boo nee maam day jaacee toog ki ci diggante bi moom day mel ni ku yàkkamti kon boog li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax buñ ko xoolee foofu ku ne da lay jege lool ci ne baraax la weer wu nit ñi sàggane la lool am na ci jàmbaar yoo xam nag at mu jot dañu koy màng waaye nag ñu moytu njëstal am na ñoo xam dañ koo xam ci ñoom ba dem nañ ba lu ci bari yàlla taxatut waaye min nañ ko ñoom donc moo tax ñu di ko def ba bu ñu séddale ni ma koy waxee nii dañ naan du ma la jox dina xam naa yaa ngi ca la nga nekkoonati lu ñuy def ngir yàlla nag bu ko ñëpp xamee la ca doon tane bu dul farata mu njuuj léeg-léeg nit ñi njuuj leen ne tey dama wóoruma moom ndax wóorul moom ku mu ko waxul doo ko xam waaye bu ñëpp xamee daa woor mën naa dem sax bañ a woor te ñëpp jàpp ne daa woor muy nax boppam di nax nit ñi naan daa woor te fekk wóorul loolu dara jël ko ci jàmm yàlla moo tax woor ci ay bis baax na lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne daa bëgg kii yóbbu jëf yi bu demee nag maa ngi ko bàyyi moom mu woor ba mu koy wax nag boppam taxutoon waaye ñun ñii moo tax muy wax ku ne xam na ne yi ñuy xëccoo yëpp junj naa ko léegi jërul mën a lii ak laa waaye amu ci loolu loo xam ne waaye day tëdd di nelaw rek ñu ne ko ñëwal àgg ñëwal def ko mu def ko am te nab lam te bëgg a am dana ko waajal dana ko tàggatu ci anam gam koy defee bu demee ba fañ koy defee ba miin ko lool miinante ak ñam yi ànd di ko defe moo tax weer la woo xam ne dis na ci tertu weeru ko te kenn ku nekk ak lañ koy tertoo koo xam ne jàng ko sa alxuraan la boo koy tertu da ngay fexe ba bindal ko ak kaay wala nga mën nga bind ci alxuraan bind mu rafet bu ñëwee nga jëkk ko jox xolam seet bu guy xam ne yaa ngi ci aw waaram bu dee koo xam ne lekk naan dong la xamit boo ko ne dab yaa ngi nii ndékki laa ngi nii te añ baa ngi ñëwit dana xolam dana dal waaye bu dee weeru ko bi ñu séentu nag moom liñ koy waajale mooy daan bakkan dara gënu caa jege nit ki woo waaye dara gënu caa jege nit ki it buñ ne allahu akbar ca jàkka ja lu mu defoon mu bàyyi ko dem ca waaye it
yeneen xeeti jàmm yàlla yi nga xam ne itam nit ñi dañ koy jariñoo yàlla jox leen ko mu jaaree ci yow bokk yi koor mustaray kenn buñ ko tënkee yett yi la boroom xam-xam yi wax ne boo boolee rajab shaabaan ak ramadan muy ndeyu koor baraxlu ak koor nee nañ ndeyu koor weeru ji la weeru ji bàq bi tooy na nga ji weeru baraxlu shaabaan weeru suuxat la nga jiwoon waaye weeru koor weeru góob la kenn ku nekk nag su góob jotee suñu séentu góob na xool la mu bëgg a góob mu ji ko suuxat te ñaan bàyyi la si loxo suñu borom bu góob jotee mu am lu mu góob yal na nu yàlla defal dégg topp te musul seytaane nekk pakam am na ci loo xam ne seytaane du yable du délégué kenn day ñëwal boppam dañ naan lii am na ñoo xam ne dañ di xel ñu naan lii ñuy wax kenn mënu ko weeru koor doy na sëkk ñoom weeru koor bi lañuy nekk am na ñu koy nekk suñ dogee bala ñoo toog bala ñoo jógee fañ toogoon di julli képp waxtu timis moom moxtaan ma dana dem ndax lan ñi ngay diw yi mën a diw ña ngay jaxase yañ war a jaxase fas ko yéenee ne fatiix bala ñoo julli timis bokk yu julli gëse gën mooy yaram bu woyof tooy lekk lu yam rek ni ko sëñ bi jàngalee ci Masaalikul Jinaan ni nit ki buy lekk ka naan na ci wut rek lu mu dëgëre ba mën a taxaw mën a sëgg nañ ko ware ndax am na ci koll yoo xam ne dana àgg foo xam ne fii sëgg ga ca war du yomb toog ga ca war du yomb am na ñoo xam ne fuñ toog ñi ngi àppaat ndax koor gi dañ koo jàppe lekk ak naan kese te du lekk ak naan kese danañ ci dikk teg bu koor gi jege si waaye ñu xam ne weer bi ñuy waajale koor dugg nañ ci waaye tudd na it weer wi nga xam ne ñu baree bari tëluñu ko ñi ngi yaflu mel ni ak jur bëgg bu koor gi ñëw ñu mën koo dékku déedéet koor gi biir du ko dékku ndox du ko dékku lekk du ko dékku waaye ragal yàlla moo koy dékku ak tàggat sa bakkan ba nangoo jëfe ndigalu suñu borom ba suñ fa lu bakk di laaj kenn kuñ xam ci sam njàng fu mu toll da ko ne jàng naa lu bari de mu ne ko loo ca gën a jekku mu ne ko fiq de moom jekku naa ko lool yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo naan man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin kon am na ndimbal mu ne ko boo ca gën a jekk mu ne ko julli mu ne ko noo ko jekkoo mu ne ko xam naa waxtoom yi tax mu wér yi tax mu war xam yi ñu ci jéggale ak yi nga xam ne kenn jéggaloo boo ci juumee lii ngay def qabla salaam ba'da salaam sabaat rakk bi soppi bee def ko bee ba mu àgg mu ne ko yow de mën nga ko mu ne ko baax bul na ci sa mbooloo mu ne ko mën a julli nag nangoo julli da koo gën kon jaamu yàlla pas-pas ak nangu la ak daan sa bakkan rawat ci nag jëm ci luy nuru xiif ak la mag ma tontu woon sëñ mag bi mu ko ne ci loo nekk ak lu ma la ñaanal yàlla daf ko ne ñaanal ma man warteef ma xam warteef man ko nangu koo def foofu la wax bi nekk nangu ko ak gàntu ko rek moo fi nekk waaye ku ne xam na ni waru gan woo xam ne nañ koy waajale xool bu set wicc tuub te ku ci amoon bor moom fay la atte bor fay koo ci xam ne am na ci bor te fayul ba weeru koor wi du gàtt bu weeru koor wi yeexe du yem ci fay kese danañ ko daanaat tegal ko boole ko niigal ak ñàkkal fayda ponk bu mag bu toll ne weeru yàlla noonu leen dafa léegi topp te musul sa dane gi pexeem te fekkaloo na ko te nanguloo na ko te manloo na ko ci wér akub tax yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot